ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen ñuy topp saa yu ne te nag dañoo ñëw àggale suñu leçon apprendre à lire et à écrire jàng lire ak bind tey nag ñu indil leen beneen lettre bu bees muy la lettre J. J ba léegi ñu ngi koy wax je moom tamit ab consonne la comme vidéo yi passé woon la lettre J dañ koy jël ñu boole ko ak ay voyelles ngir man ci am syllabe kon duñ guddal vidéo bi dañuy commencer boole bi je a je a boo ko boolee muy ja je o je o boo ko boolee muy jo je i je i boo ko boolee muy ji je e mu jox la je u je u boo ko boolee muy ju ñu baamtuwaat ko je a ja je o jo je i ji je je u ju lii moo nekkoon boole bi léegi dañu ñëw lire ñaari mots ngir ngeen gën a mën a comprendre je o jo boo ko boolee muy sozo je u ju ba je u ju ba jujub mooy dem kon ñaari moo yooyu leen doon liir vidéo bi tey fi leen ko yemale da leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te ngeen like partager ñu jox leen di daje ci beneen vidéo jërë ngeen jëf